année bi jigéen ñu nekk Sénégal yëpp laay jël nag. yow est-ce que wér nga. noonu rek laa mën a def pour jàmm am ci réew. xam nga lan la dimbali ma ak jàmm am. su man ngay dugg yow xanaa bëggoo jàmm. man waruma jàmm man. ah loolu ngay wax. balaa ma doon kontaan tey ma dugg kaso. maa yow sax sama maam laa lay boole mu defaral la bagage. sa vieux couillon la. sama maam ngay waxal. sa vieux chinook. dama def xanaa sama maam nga nekk di waxal nii de. nekk sa papa. non vraiment yow yaru woo. ama gën a réew yow mi sa wàllu bopp. yow kay nit mënu réew ba raw la. boo ko répété waat ma nokk la yow. man ngay nokk. yow sa wàllu bopp yow. su ma waxee lu ma waxoon nga nokk ma nga ne. boo ko répété waatee si kaas la gën. xanaa xamoo may kat. va te faire foutre woon xam na ma dama laa soxla xam yow. ma instant bi su ma neexee ma saaga la léegi. ma nokk la léegi. daa am keneen koy wax fii nii wala man ngay dóor yow man ngay nokk. yow laay dóoraat yow. ba léegi jeex na su ko mag yow ay nokk dégg ma nokk la wax. doo ma def dara. mais yow da nga réew. dina ma gën a ñàkk yaruwaay. may ma wax na ngir yàlla na. lan la yow da ngaa bëgg pour yow défendre sa papa. waaw ndax sa papa yëpp seet. yow sa papa ngay saaga. su ma defaatee lu ma defoon ma saagawaat. pour man la ma def bu ko gën a biir. man nga wax ni yow sañ nga koo def. ba mu neex. nga xamoo maa la gën a réew. réew baa ngi nii. soo ma xamul dama laaj ma juma caam. man du ma juma caam. yow la kan. man la jay na ba taal. lu ma lay duma léegi. soo ma dóoree du ma jooy du ma lay pël dama lay soode. loo may def yow. pël dama lay soode. ci lan laa ko war a wax sax. da nga amul loo wax. yow mi yaa amul loo wax sa leel bu xóot bi. man ngay waxal. da laay waxal. noppil bul wax. par force damay wax damaa mën a tere wax yow. ayo noppil wa yow. waaye noppi wu ma damay wax fii ba suba. kër xaj ci laa dugg. yaa bëgg a wax foofu yow. dese leen mbaw yi.